asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñeent ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma dund gu dal ak faatu gu teey ak delluwaay bu nekkul gàcca allahumma inni asaluka aishatan haniyatan wa miitatan sawiya wa maraddan gayra muxzin wala faadix allahumma inni asaluka aishatan haniya wa miitatan sawiyatan wa maraddan gayra muxzin wala faadix. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bu nekk ca la ko dee fekk ca la ñu koy dekkal. xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yubaasu kullu abdin ala ma maata alayhi rawaahu muslim. waxtu julli yi suba wax na dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h28 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h28 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett timis 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñett simili gee 20h19 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekku Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin